alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñuy bàyyi xel ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak cheikh mahamadul muntaqa al xalifatul am li tariqa al muridiya ñu koy ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam waaye naalal ko yoonu murit sunu borom kattanal ko dimbali ko ba mu àggale ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. noonu la ñuy nuyoo ak siyaar daayiratu muxaddamatul xidma ci njiital sëñ Afiya Buso al imam mu wàcc ci mbooleem waa daayira bi yëpp ñu leen di jotale sunu nuyoo ak sunu siyaar. comme ni nga xamee ne noonu la ko daayira muxaddamatul xidma di baaxoo defee saa ñu agsee ci waxtu wi mooy bu màggal gi jubsee muy amal ay muxaadaraat yoo xam ne da koy organiser ngir waajal ci màggaluk Tuuba tànn ci ay thèmes yu am solo yoo xam ne am na ci yoo xam ne dina am alaaqa lool ak jëmmi màggal gi waaye am ci yoo xam ne day am alaaqa lool ak sëriñ bi waaye am ci yoo xam ne day am alaaqa lool ak li nga xam ne moo waral ñuy màggal muy tukkib géej gi. kon jotaay bi ñu nekk di benn ci yooyu muy al bu'd al thaqafi wala ijtimaai li màggal muy tom bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne dayob màggal gi moo àgg foofu moo tax ci côté bu nekk da nga cey gis impact yi nga xam ne màggal gi da ko cey am moo tax tey daayira bi tànn dimension bi nga xam ne màggal gi da koy am ci wàllu culture waaye ci wàllu social. ci mawdon boobu it ñu tànn gëstukat borom xam-xam waaye di ku ñu ràññee lool ci wàllu gëstug bind muy ak docteur Abou Madiana Chouaïbou Kébé moo ci moom la ñu war a àndal ci tomb bu am solo bii waaye moom docteur it bu ñu ko bëggee xamle ci tënk bu gàtt rek mi ngi tudd Chouaïbou Kébé jàngee fii ci dëkk bi mën nañu wax ne am njàngam lépp génnul dëkk bi diggante daara yi Serigne Chouaïbou ak daara yi Serigne Saliou Mbacké ndax foofu la jàngee xam-xamam waaye it ginnaaw bi it ci la nekk di continuer ay gëstoom di yokk xam-xamam ba ci weer yu mujj yi rek ci la am shahada boobu ñuy wax shahada doctorat mu am ko ci Maodo si Ahmad Bamba fi xidmatil aqida al ashariya muy juhudu Cheikh al Xadim fi xidmatil aqida al ashariya muy thèse bu am solo boo xam ne ci thèse boobu ci la amee doctorat kon suñu son bu moomu ci moom la ñu war a àndal ci tomb bu am solo bii nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee léegi incha allahu taala kon dañuy bañ a guddal te jox suñu son bu mu tàmbali waxtaan wi tomb bi rek ci fàttali mooy al bu'd al thaqafi wal ijtimaai li màggal kon suñu son bu ñu bàyyi la nga daal di nuyoo te tàmbali incha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di tàmbalee nuyoo bi ci ñu sëñ Modou Mbacké mi ñu ay bi ci barab bu tedd bi di jumaay Sëriñ Tuubaa ji di ziyaar waa muqaddimatul xidma di màggal seen yitte ju kawe ak liggéey bu am solo bi ñuy def ci jamono june. yéen moom ñeneen ñi nañ mën naa am ku ne am waxtu wooy liggéeyal yàlla tànn ko ñi koor ñi màggal ñi leen waaye yéen aqdimo bi Mustafa yaa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ci barabam bii waxtu ne waxtu julli yépp kon yàlla nangu liggéey bi. tomb bi ngeen tànn it wala tomb yi ngeen tànn di ci fàttali digganteeg mbokki taalibe yi di ci dundal safar gi tomb yi am solo la. ku wax màggal nag wax ay wàllu yu am solo yu mu làmboo wàllug diine ngi ci wàllug dundal xam-xam a ngi ci wàllug dundal mbokk a ngi ci wàllug social a ngi ci wàllug yëpp a ngi ci. waaye bala ñoo ñëw ci loolu ñu am tomb bu am solo bu jar a leeral mooy yàlla dafa wax ne li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuhu fala yunazi'naka fil amri mooy xeet wu ne yàlla da leen defal bis ñu ciy màggal yàlla wala ñu ciy sant yàlla wala ñu ciy wane lañ am. ña am lu baax mbirum yàlla ña ngi cay wane seen borom di ko
sant di ko ca gërëm. am na ñoo xamee ne leneen lañ am ña ngi ko cay wane waaye li kulli ummatin ja'alnaa mansakan ku ne daal la nga am yaa ngi koy wane ca sa bis. bu ko defee moo tax xeet yëpp am seen bis. boo demee ca Inde am na bis buñ naan Holi carnaval bu mag la wala Maharajan bu mag la nee nañ mooy bi baax gañee ak mbon. boo demee Rio de Janeiro am nañ seenu carnaval waaye ñoom lañ am mooy am feccakum way danañ ko ca wane. boo demee ca Chine nga dem Iran Nowruz ñu fonk ko lool di ko màggal muy seen civilisation njëkk l'islam ñu koy màggal ba léegi muy njëlbeen seen at. nga dem Chine seen at bu duggee ñu wane li ñu am fonk seeni cosaan fonk seen famille génnewaat yaakaar ji ñu am wane ko ci at mi. nga dem ca Karbala ab pàcc ci jullit yi lañ defoon sunu maam Hussein mettit wa ñu koy dund ba tey di ko jëmmal ci seen carnaval. day mel ne nag sëriñ bi ñun lim ñu tànnal mooy santale ko yàlla ci bisam bii nga xamee ne dëgg la bisu mettit la woon ni mu ko waxee safarul xuruuj la safarul jalil la waaye yàlla baabun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali bis boobee doon mettit wa moom la yàlla soppi def ko bisu cant. ñu nit sëriñ bi amul lu dul lu baax amul lu dul lu neex amul lu dul yàlla lam am nag la ñu wax ñu wane ko ci bis bi. kon am na ñuy wane am pecc am na ñuy wane aw naqar am na ñuy wane ay jooy ñun nag cant lañ am. shaghalani shukru ani shikaaya wali alin wali yàlla yin aaya. Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne adduna bi la yàlla génnee ci ak amadi ak ñàkk am indi la ci géejug am rek amatoo yitte lu dul sant ko ak gërëm ko ak delloo ko njukkal. moo tax dundam gépp mu neex cant la mu naqari cant la. kon loolee nag toolub cantam boobee la bëgg ñu ànd kook moom ci noonu. moo tax carnaval bu ne Maharajan bu ne dafa am ruu gu muy wane bu ñu wanee boppam seen culture fenca dafa mel ne nag màggal falsafatul shukri wala ngëm-ngëmu pas-pasu cant yàlla bi nga xamee ne mooy li gën a kawe ci lu jaam bi man defal jaam bi at wala jëf ju jaam bi mën a def ci dundam lu génn cant amut. loolu Sëñ Tuubaa comme moom mooy abdullahi wa xadimu rasulihi ak dundam jëpp cant la mu bëgg nag muritam taalibeem ak jullit àndandoo seen dund gépp ñu soppi ko doon def ko cant. kon loolu mooy sensu màggal dafa mel ne dafa bëgg jël cant yàlla def ko muy sunu waar ci dund sunu nokki gu ne dafa war a doon ak cant bu ko defee li ñuy wane muy culture cant ba faw. moo tax mu waxoon ne nawaytu shukraka fii dal yawmi ya samadi yallaahu dal arshi qabla ar-ra'i wa shini muy sant la moo tax ma def bis bi ngir li ma ci defal sant la moo tax ma woote ci sant moo tax ma digal ko samay taalibe. kon sunu lépp mooy cant ci bis bi. bu ko defee ci cant googu dafa mujj ni nga xamee ne carnaval bu ne ni nga xamee ne Maharajan bu ne day soppi day wane culture réew mooma culture askan woowa màggal tamit day wane culture murid day wane culture cant googu.
kon màggal madrasatu sukru la, màggal culture sukru lay wane. bala ñoo ñëw ci loolu ñu leeral tomb bu am solo muy cant gi. li ñu war a njëkk a jàngat ci bis bi mooy falsafatu sukru nan la ko sëriñ bi dunde muy bis bu ñu waroon a di jooy ni ko sëñ Basiiru baaxoo waxee ci Minaru Baaxil Xadim day sant ci yàlla ci luñ war a muñe, fu ñu war a muñe, fu ñu war a jàmbate, fu ñu war a jooyee lay soppi def ko cant. loolu nag lu kawe kawe la. loolu day jàngal ab taalibe ab murit nan la war a nekkee ku positif, ku mutafail, ku rafet njort ci yàlla, ku gëm yàlla ba du gisati lu naqari ci dund gi. lu mu gis ni ma ko waxoon léegi fee yàlla amul lu mu bind te defu ko muy ñaari buntu boo yéegee jëm ci ay yërmandeem ak i mayam, wala mu doon buntu booy jaaree jëm ci ay mbugalam ak i sànjam. yaay tànn nag lenn, jëf ji jenn la, yaay xool nan nga koy gisee, yaay xool buntu booy jaar ndax da ngay sant wala da ngay xarab. fa man shakara li yabluuni fa man shakara ashkuru am akfur fa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara lenn lee la de ashkuru am akfur benn mbir mi lay wax la la jox xool ashkuru am akfur lépp nag noonu la demee. amut lu bon bi en tant que lu bon yaay xool rek noo ko jàppee lu baax wala. Sëñ Tuubaa nag fii dañoo defal culture nan ngay taxwiilul at tahdid ila fursa, nan ngay jële lépp lu naqari nga def ko bunt booy yéegee yokkoo ci yàlla ak jëm ci kanam. lii lu jara culture bii ñu Sëñ Tuubaa def ci ñun, bis bu ñuy jooyee, bis bu ñuy naqarloo nga def ko bis bi ngay sante yàlla, loolu def na ci yuuru bopp bépp ku ko gëm, ku ko ànd ak moom di màggal bis bi. yaa mi ngi def ci yow nan ngay xoolee lu naqari nga koy xool gëti cant, gëti buntu yàlla bi lay jàllale jëme kaw, waaye du doon nga koy xool bëtu nga koy xool mu lay jàllale ci suuf. lu jara am lu am solo la sëñ bi def ci ñun. yàlla mi ngi wax ci alquran ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin. sëriñ bi nag loolu mu wa bashiri sabirin xamoon na ne mettit bi kon buntu la pour nga jaar ci def sabru, ci sabru ngay transformer nag pour yéeg ci yàlla. ñu aspect ñu ñëw kon ci al abaad al thaqafiya wal ijtimaiya lil màggal, mooy lan la màggal làmboo ci wàllu culture. dafa mel ne jamono ji ñuy màggal murit bi li gën ci moom la bëgg a wane, ndax it sant yàlla mooy li gën a rëy ci ñun mu li jaam bi mën a def. sëñ bi woo ci ñu ci cant gi ñu ànd ak moom di ko ci def, loo ci def xeeb ko. loolu nag noonu ñuy génnee sunu cant dafa far transformé doon ab culture. comme ni nga xamee ne ni ma waxoon léegi ci culture yee bu ñuy wane li ci ñoom seen culture bépp day feeñ, seen nañuy kàddu la gën a neex dañ ko cay wane, muy seen musique ci maa ngi jégalu ci wax ji ma ko wax ci barab bu tedd bi, wala seeni noonu seen col la ci am lépp dañ koy wane, seen jikko ju rafet dañ ko cay wane, seeni baax seeni aada lépp moment wala jamono jii mooy jamono ji ñu koy wane. loolu nag dafa feeñaat ci màggal. màggal day wane wàllug jàppoo ak bennoo ci biir askan wi ak xeet yi.
xeet yépp ay màggal si ña doon exilé sëñ bi sax dañuy ñëw doon ay taalibe seeni maam ñoo doon génn sëñ bi tey ñooy ñëwaat di ko màggal si di ànd ak moom sant la yàlla gi waxantuma ak ñi ko gëm taalibe dañuy ñëw am na étude yu ñu ci def yaakaar naa sëñ Samb Bousso def na ko ci ak ñeneen wane ne nii nga xamee ne màggal mooy benn bis boo xamee ne moo ndax bu mel ne gàmm waroon na cee mën a am waaye gàmm da ngay gis ne kër yépp ku ne da nga koy defal sa bopp waaye màggal da ngay gis kër yépp ba sax dajaloo gi ñuy dajaloo ci benn barab lu néew lu muy am la ba ñu mujj ne lii jërut ñu koy bàyyi muy doon ab daje rek waaye dañ ko war a def ay nadawaat ilmiya ñu ciy def ay conférence ay rencontre ay daje yi borom yi xam-xam di am te ay borom yi xam-xam fu ñu daje rek xam-xam tuuru fa njariñ juddoo fa waaye ay kilifa yi diine yu yilif mbooloo bu ku ne am sa gis-gisi kon jaadu na ñuy daje di sottante xalaat di jokkoo loolu lii da koy wane comme ni nga xamee ne julli juma nit ñi ci yàlla woowee noon yeeg xarit yeeg soppe yeeg ñi dul gisante ñëpp man am fu ñuy dajandoo ci yàlla di ci xalaata di jaamu seen borom bu ñu noppee daje dafa mel ne màggal nag julli gu mag la goo xamee ne day woo xeet yépp hayya ala al falaax hayya ala xayril amal ñëpp dajaloo fi yàlla waxtaan santale yàlla sëriñ bi jokkoo jël seeni berndey ruux berndey xel ak société bi gën a suudeewu àndandoo bi gën a rafet mbokkoo gi gën a àndal kon loolu ci aspect wala ci wàll yi màggal di wane bu baax a baax màggal lu am solo ci lislaam da ci am te yaakaar naa ne jaamu yàlla gu toll noonu yaakaar naa ne amewut fenn fu dul ci màggal ci li ma foog xanaa aj wane na ko baax it mooy hëdd yu googu ñuy rey di ko saraxe waaye màggal li ñu fiy tuur deret tey defuñ ko lu dul ngir jëmmi yàlla ci na ko sëriñ bi waxe dale ko ci giléem ba ca ginaar nga gis ñoo xamee ne dañoo buun bañ gëjee gis xéewal yu mel nii kenn xamut kañ la ayu bis goo xamee ne bunt yépp dañ koy ibbi bu nit mënoon di génn di wër ku ko màggal sil wala ku ko lekkil sil da koy def waaye da ko dul gis bu ko defee nit du gis xanaa ñooy jóge Dakar ñëw këram loolu man aji naa umra naa waaye gisee wuñ ko noonu amewu fa na te ñooñu ëpp ay milliards fop fii moom lépp wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira laaye woowu moom sëñ Tuubaa ak njabootam wane nañ ko bu baax a baax a baax màggal kon lépp di aspect social bi ibbiku gi xol yi di ibbiku nit munta laa bëgg ba weesu ibbil la këram yëmut ci ibbil la këram mu ibbil la néegam génn néeg ba di fanaan ci ay ni koy waxee sax waaw mergaat bàyyi fan nooy nga jox ko nga di Sëñ Tuubaa loolu mooy dimension sociale dëgg luy suude nit ñi luy bennele nit ñi luy mbokkale nit ñi te diine na ko yenn sens la waxoon atimu taam afsu salaam atimu taam wasilo bil layli wan naasu niyaam diine dafa ñëw rek ngir defar suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ morom wasilo bil layli wan naasu niyaam day defar sa digganteeg sa borom waaye afsu salaam atimu taam mooy defar sa digganteeg mbindéef yi yaakaar naa
luy màggal tajsiid luy dëggal luy jëmmal bëgg-bëgg yi bii yàlla am ci nit ñi seen diggante ak seen moroom jag waaye seen diggante ak seen moroom jag màggal wane ne ko bu baax a baax a baax waaye lu am solo lu ci am mooy al infaq fi sabilillah jaam yi loo ci def xeeb ko alhamdulilah sunu kilifa yi ne ku ne na ko suñ seedi waxee sax ñaar ñu ànd kii di ko màggal kii di ko woyofal kii dana yéeg ci boppam ak yokk ba xam ne màggal gaa ko jox te nag loolu moom du ay théorie mos xam la ku ne ci ñun seetlu nga fa nga tolloon ca at ya ko jiitu ak fi nga tollu tey nag da di àdduna yi bari rek yitte yu bari waaye ñëpp a ngi sant nag sant gi moom ñu ngi lay sant Mbàkke ndax sa cant gii de bañ ci duggee ba léegi dañuy sant rek yàlla sant gi sax ba faw yooyu yëpp ci aspect walla wàllug liy taqale di bennele di defar diggante yi te loolu mooy wàllug social gi al bu'du thaqaafi lil màggal muy li ci jiitu mooy hifzul hawiya wa tawrisul qiyam màggal day fay téye sunu identité sunu culture murit yoon la tamit ci transmettre sunu wala joxali wala suuqat mbaax gi ñu jële ci sunu maam ya man koo jàll ci sunuy doom ak génération yooyu di ñëw bu jotee màggal daanaka weer li ko jiitu lépp ay nafaraat la màggal ay université màggal la fii université màggal la fee ma jógee muy daare kaamil université màggal kër Sëñ Suwaybu bu université màggal daanaka jàkka joo dem université màggal la université Touba bi màggal gi jegeeg léegi ñaata conférence ay ndaje yi xam-xam yu kawe yuñ ciy def nga gis comité d'organisation bi daana def léegi diggante ay juróomi at wala nangami at mu def colloque international woo boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna ñu dajaloo fi jàngat lislaam jàngat yoonu murit jàngat njàngaleem Sëñ Tuubaa indil nit ñi loo xamee ne nit ñi mën nañ cee jàngat mën ci defar seen tey waaye defar ci seen ëllëg te loolu lépp kon ci wàllug côté wàllug culturel bi la màggal di waxtu woo xamee ne culture murit da ciy dundaat ca col ga xam naa ñun waa Tuubaa sax maanaam duñ ko dund ni ko waa Ndakaarook yeneen ñii dëkk ci périphérie bi ñoom xale yi ak ñiy jaay wàllug njaxas ak ñiy jaay wàllug bàyyilaat ak colug murit mbaxana murit lii mooy seen traite ndax ku ne daa bëgg a wane ni ngay waajale bis bi ku ne daa bëgg a wane li nga am ci sëñ bi ñun nag comme dañoo nekk ci biir moom duñ ko jëlu ko waaye ñe sori da ngay gis niñ koy manifester ci seen col ci seen ba ci xasida yi ñuy teg da ci feeñaat bu dee ci wàllug ay daaji xasida yi gis nañ at mu ne ay daaj yu bees yu juddu ñépp di xaar Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos lan lañu war a jàng ren wala Hizbut Tarqiyyah bii man njàng mu bees lañu indi ba ci jàngkat yi rajas ak ñiy dëbbe ku ne am na daaj bu bees booy dajaleel ngir génne ko ci màggal muy production buy amaat ci wàllu culture murit ci daaj ci njàng ci musigu
li ñaan al nasiidu diini wala al anasidu diiniya muy culture waaye di économie tamit ndax loolu nit ñi dañ koy consommer dañ koy jël te it mu am tamit wàllu gu am solo guy dëgëral pas-pasu nit ñi ak seen jàpp ci yàlla ak jàpp giñ jàpp ci diine ndax loolu bu amutoon rek dañuy fàbbi ku dem ca nu ko wolof di waxee ku demut ci àllarbay Moussa dem nangami Firawna kon nag yàlla kon guléet bi ñu Sëñ Tuubaa téye ci àllarbay Moussa moo tax ci jàpp ci yàlla la ñuy wanee leen ci nekk ci ñun buñ koy wane mu nekk ab culture yëmu ci conférence yi àgg nañ ci ba ñuy def sax concours mbind yaakaar naa ci màggal la daan doon li ñi waaw loolu te mbind moom sunu culture la ñun murit donte ne ajam yi ñépp a ko daan bind waaye mbind mu rafet ak topp ko fonk ko am na ci sunu kilifay diine yi buñ dañ daan wax sax boo leen bëggee mbind mu rafet da ngeen di yónnee lii ca Tuubaa ñu bindal leen ko loolu lépp di feeñ bu màggal di wane ci ak même ba ci wolofal ak xasida yi concours xasida yaakaar naa fii rek ci bërki de mu ñëw naa fi benn waa 4 safar li ñuy def am na ñoo xam ne concours ay diiwaani xasaayiti ñi arab ñi wolof tagg sëriñ bi li sottiku ci xam-xam muy culture bu kawe lépp di feeñ ci màggal gi alquran culture alquran yaakaar naa ne bu ma juumut murit bu ne bu am nga sa kaamili bopp yooyu jàng moom yoo xam ne moom comme ñun ñëpp ko soo xam ne ñun sunu doogi bopp lañ boo mënee wut tamit koo fay mu lay jàngalal alquran jàng alquran nangami kaamil nga def ko daara ju ne am na ab limam raabita bi ñaata junni lañu wax kenn xamul nu mu toll loolu lépp di wane culture murit du tudd yàlla la sax ba noppi waaye ci biir tudd yàlla gi wala naa fii shay'un fii lam nusharak sunu yëfi bopp la sunu culture la lim yu bari yooyu xasida yi moom it waaye màggalit di wane culture valeur yi murit yi ci liggéey murit jaral na ko sonn kasbul xalaal gi nga xamee ne sëñ bi ko digale yooyu lañ cey def lépp dañoo bëgg nag ñu man cee dimbandikoo ba bis bu bu ñëwee nag ñu jàppale sëriñ bi ci lim ñu digal beneen màggal di wane culture murit ak i valeurs yi murit santaane al amalul jamaahi al amalu tatawuhi al xidma ñëwal faatixu safar premier safar dëkk bépp mobilisé génnandoo di def loo xamee ne bu ko état bëggoon rek ay millions lay génne bàyyi faal yi ku ne di def la nga mën ak la nga mënul génne si alal loolu culture xiyamul amal xiyamul xidma xiyamul nafxul xalqi bis boobu ñuy def premier safar lu jar a jàngat la lu jar a génne la ndax mooy joxe sa bopp ngir yàlla ndem ba ñuy jaayante ni sëñ Abdoulaye waxee ne ba ñuy jaayante ishtara minal mu'minina anfusahum xanaa ku munta dem Badar war a mën a nag joxe ci sa heure lu ndaw ngir yàlla yooyu yëpp di ay valeur yuy wane
culture yoonu murit alxuraan ji ci jàng xasida yi conférence yi ak nafar yi concours yi gis nañ concours alxuraan bii ñoom seen njiir ña ngi di def ci di àggale ay nit di jóge bitim réew loolu lépp wane Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon alxuraan liñ ci daan joxe loolu lépp lay wane kon daal ci gàttal ñaari aspect yi muy social ak culture yaakaar naa ne wax ko ci màggal mooy wax ci li gën a yomb mooy loo xamee ne làmb daj la ndax ku xool màggal gis ne amut ndaje mu mën a boole lim bu baree nii ci benn barab ñu ñëw duñu dal ci hôtel duñ fay lekk ku ne nekk ci lu gën hôtel te yow miy ñëw sax buñ la bëggee teral boo amee sa alal da ngay bëgg jël sax bëgg a joxewaat ca loolu jàpp nañ ne jàpp naa ne man amut ci kaw suuf mbooloo mu dëkk lu mel nii dem naa Karbala ñoom it jàmbaar lañ dangay gis ne dañuy togg li dalee Kuufa li dalee dëkkub Seydina Ali bi Kuufa am na tur bu bees bu ñu koy wax léegi Kuufa mooy tur bu yàgg bi déet dëkk bu yàgg bi Najaf lañ tudd léegi li day def Najaf ba Karbala man na 70 kilomètres nit ñi dañuy dox yoon wi yëpp ay mbana ay tente lañ koy def ko di togg di teg ku bëgg a jël loolu lépp mooy culture ahlul bayti mooy ñi tibbee ci Yonent sallam direct rek loolu niru nañ ñu lool du ma ne ñoo leen niru nañ ñu niru nañ ñu lool waaw loolu lépp lay wane waaye kullu inaan bi lazi fii yantax maanaam ku ne sa culture rek ngay wane la nga am ngay duggee marché ñun dañu amul lu dul yàlla amuñu lu dul Yonent bi amuñu lu dul Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa nag dafa bëgg niñ ko santalee yàlla ci suñ dund gi suñ bis bii suñ dund gi dañ ko war a transformer ak magal muy ak cant yàlla mu ñu yàlla jaral ñu joxe suñ bakkan joxe suñ ruu màggal culture boobu lay suuxat ci ñun falsafatu thaqafatu shukri lillahi taala acte bu ñu def sukru la waaye ci sukru googu bennoo da ciy feeñ bëggante da ciy feeñ jàppalante da ciy feeñ bëggante ak jàppalante ak bennoo munta weesu nga jël sa alal li gën li nga am nga jox ko keneen loolu nag dafa mel ne culture boobu culture u màggal buñ ko dundee mooy ñun suñ dund gépp jariñ la war a doon ci keneen da ngay bëgg ci sa bopp comme ni ngay bëggee ci màggal gi sunk waaye da ngay bëgg jëm ci keneen kon yaakaar naa ne waxtu bi ñu waxoon yaakaar naa ne jeex na xanaa dellu sant bu baax a baax waa Muxaddamatul noppee rek bu fekkee ne am na ay laaj ak tontu ñu ñëw ci bu baax a baax bu soobee yàlla jërëjëf. jërëjëf sëñ Souhaïbou ci leeral yu am solo yooyu ci tomb am solo bi nga xam ne moom nga ñu doon waxtaanal léegi nii tomb bi rek nekkoon dimension bi nga xam ne Magal Touba am na ko ci wàllu culturel ak wàllu social ci tàmbali ma waxtaan wi it def na muqaarana bu am solo ci diggante saqaafat al uxra yi nekk ci àdduna bi ak saqaafa al muridiyya mu tudd ju mel ne saxaafatul Karbala ak yeneen yoo xam ne ñoom lay seen culture mooy di saa yu bis ba ñuy fàttaliku ñëwee ci aw naqar la ñuy fàttaliku ñeneen ñoo xam ne xëy na yeneen yoo xam ne dëppoowut ak diine ci la ñuy fàttaliku waaye ci saxaaful muridiyya moom li sëñ bi indi wala falsafa bi nga xam ne moom la sëñ bi indi mooy xeewal yi nga xam ne suñu borom xeewal na la ko nga ci sant suñu borom waaw mooy falsafatu shukri muy muqaarana boo xam ne muqaarana bu am solo la waaye ginnaaw bi it nga ñëwal ñu ci
màggal Tuuba saxaafa bi nga xam ne saxaafa ijtimaa yi bi nga xam ne da koo làmb te ba ci gën a fës rek mooy jullit yi ci réew mi wala yi ci àdduna bi yëpp da ngay gis ne bu bis boobu ñëwee ñoom ñëpp dañuy maase daje ci benn barab muy lu jafe-jafe loo xam ne xëy na ginnaaw makkatal mukarrama yaakaar naa ne fu mel nii rek lañ koy gisaat muy lu am solo loo xam ne it màggal gi da koy dimension bi àgg na foofu waaye jokko mbokk gi itam gi nga xam ne da ciy am léegi-léegi nga gis ay famille yoo xam ne benn famille lay doon waaye da ngay gis ñoo xam ne ñenn ñi dañuy dëkk ci dëkk bi ñenn ñi dëkk ci yeneen dëkk waaye da ngay gis ne bu màggal jotee famille boobu yëpp dañuy bàbbeeku ñëw ci seen mbokk yi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi loolu di aspect bu am solo boo xam ne màggal gi da koy bokk na ci nadwaat yi nga xam ne dañ koy organiser nadwaat yooyu it xëy na mbirum xam-xam la waaye boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo ciy daje ñoo xam ne xëy na sax amaana xamante wuñu woon wala ñoo xam ne xëy na amaana dañu daan déggante noonu rek wala ñoo xam da nga leen daan gis rek di lire seen i mbind waaye nadwaat yooyu nga xam ne dañ koy organiser ci màggal gi dana la dimbali ba nga mën a am ab xalaaq ak ñoom te loolu màggal gi rek moo koy waral waaye ba ci ëpp solo mooy berne bi nga xam ne daanaka dañuy wax ne mooy màggal gi loolu it gis nañ ne ci màggal Tuuba gisuñ beneen daje boo xam ne comme ni nga ko waxee léegi boo xam ne moom li màggal gi tuur ci deret beneen daje dana ko tuur ci deret muy lu am solo waaye xol yi nga xam ne day ubbeeku maanaam ni nga ko waxee maanaam nit mënut a weesu defar këram ba mu jekk màggal jot mu génn ko jox la nga dëkk ndax seetlu nañ loolu ne bu màggal Tuuba jub see da ngay gis ñu baree bari dañuy defaraat seeni kër di jekk-jekkal yooyu seen bopp taxut waaye gan ñi nga xam ne ñooy ñëw ñoom ñoo ko waral ndax xëy na amaana bu màggal gi ñëwutoon jekk-jekkal yooyu mën naa bañ a am muy lu am solo loo xam ne it màggal gi dana koy waral waaye joxe ci yoonu yàlla ndax suñu borom de wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu loolu it màggal gi da ciy dimbali nit ñi bu baax a baax dangay gis ñoo xam ne seeni cotisation yi ñu def ci at mi benn objectif rek la am mooy bu màggal gi ñëwee ñu toggaat ko ay ñam joxaat ko nit ñi ak yeneen yoo xam ne xëy na waxtu bu may wut ñu cay egg waaye aspect culturel bi nga xam ne it màggal gi da ko am bokk na ci identité murid bi nga xam ne màggal da koy sàmm identité murid maanaam Touba rek ngay ñëw bu màggal Touba jotee nga mën a gis ay nit xam ne ñii kat ay murid lañ wala ay niti Touba lañ loolu it aspect bu am solo la waaye it alxuraan ji nga xam ne dañ ko ciy jàng moo xam kenn lay doon mooy ñett kaamil yi nga xam ne suñ joxe na ndigal ñu koy def wala kaamil yi nga xam ne dañu koy def ngir ci ay mbooloo te bis bu set muy am fii ci baas bi di am ci daara yi di am ci jàkka yi ak yeneen barab yoo xam ne bis bu set danañ wàññi ay kaamil yu baree bari yoo xam ne danañ ne jàng nañ ko nag yoo xam ne daanaka presque mën naa àgg sax ba lu ëpp juróomi téeméer te loolu màggal Tuubaa gi moo ko waral baneen bi ci topp it mooy seetlu nañ ne bu màggal ñëwee li ñuy wax ash-shi'rul arabi maanaam di sadd ay xasida moo xam wolof lay doon wala arab lay doon wala ay wesar sax lay doon da ngay gis ñoo xam ne kenn ku nekk ak na nga koy defee day am ñoo xam ne moom bis bu set danañ bind ak xasida dugal ko ngir waajale ko màggal nga gis ñoo xam ne ñoom saaru diiwaan la ñuy dajale boo xam ne dañ cey def ay xasida yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi ngir di ci santal sëñ bi boromam noonu muy amee ci arab it naka noonu lay amee ci wolof ñu koy yaakaar naa ne kuy bàyyi xel jamono yi baax a baax di nga koy seetlu waaye njàngum alxuraan mi loolu ñëwoon nañ ci léegi waaye ba ca mujj rek mooy valeuru kasbul xalal nga xam ne sëñ bi da koo fonk loolu nga xam ne moom ci jëmmam da koo jàppee waajib diini wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami loolu da ngay gis ne bu màggal gi jubsee da ngay gis ne ñi doon liggéey ñëpp dañuy gën a yokk seeni marchandise yokk googee la ko waral mooy gën cee am ci bénéfice boo xam ne ñoom bu bis bi ñëwee dinañ ci mën a jàppale sëriñ bi bu baax a baax ci santale ko boromam ak yeneen i aspect yoo xam ne xëy na waxtu wi mayuñu ñu man cee xóotal bu baax a baax waaye ndax yi ci ëpp solo docteur ñëw na ci leeral yu am solo waaye yaakaar naa ne lépp daal am na solo wax dëgg yàlla kon docteur ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma di ñaan yàlla sunu borom defal la tawfiix ak njàppandal gën a ubbi xel mi gën a yaatal dënd bi gën laa yokk xam-xam bu bari te barkeel ci barkeb sëriñ bi kon foofu la ñuy yemale suñu kàddu rek di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم ñi ngi lay sant bu baax a baax di sant Serigne Modou Mbacké ci dalal gém la dalal ak commentaire bu am solo bi nga xam ne def na ko di am mbégte bu baax a baax ci yàgg gi nga ànd ak ñun liggéey bi ci waxtu nekk moo tax ci turu Lajnatu Saxaafa bi nga xam ne ñoom la daayira bi dénk ñuy saytu lu aju ci wàllu xam-xam ak yar bi ak tàggat gi yaakaar naa jamono yële ci ginnaaw ci sa góorgóorlu ak sa mën a gëstu demoon nga ba am shahada ak doctorat ci fànn gi nga xam ne rek dafa dellu ci sëñ bi ci xaqiiqal islaamiya maanaam ci nga jagleel ko juhudu cheikhul xadim fi xidmatil xaqiida al ashariya min xilaalil kitaaba wa mawaahibul qudus loolu sëñ bi di lu am solo loo xam ne jàpp naa ne waxuma la gëstu bi nga xam ne def nga ko ci muy jariñ yeneen askan yi ak yeneen gëstukat yi ci université yi ak sëg ubbi ko xam nañ tamit yaatal gi ngay yaatal njàngaleem sëriñ bi ci ñi nga xam ne bokkuñu ci yoon wi wala sax duñ ay jullit nga fexe ba leen di convaincre ci ñu xam dëgg-dëgg gi sëriñ bi li ko tax a jóg moo xam ci wàllu gii nga xam ne ci nga def taxasus muy tawxiid bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ak ci wàllu tasawuf surtout ci dëkk yu wuute ñi bari di jokkoo ak yow tamit ci bitti ñi nga xam ne ay wëllërëy murid yi la ñu doon te war a jaaxle fu ñuy jaar ba mën a xam dëgg-dëgg sëriñ bi nga xam ne ci làng bu mu mën a doon su borom dimbale la tamit nga mën yooyu yëpp ñi ngi koy gis yàlla dogal na xëy na barki dem rek lañ jógee Angleterre ci tournée bu ñu doon def foofu waaye réew yu mel noonu nga xam ne boo demee lu mel ne pakistanais yi ak yeneen tarixa yi ñu ngi fa am doole lool li ko waral rek mooy ñu mel ne yéen nga xam ne dañuy am xam diine dégg langue yi mën a waxtaan ak ñoom ci diine waaye mën leen a convaincre ci sëriñ ba ñu topp kon jàpp naa ne loolu tamit dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne yoon wi war na cee am ay kem yu mel ne yow loolu nag moo tax ñun ñu am mbégte mu rëy rëy ngir jox la sahaada bi ngir ndokkeel la ci sant la ci tamit xam ne ñi ngi am mbégte di ànd ak yow bu baax a baax waxtu bu nekk barakallahu fiik dëgg bismillahi rahmaani rahim moom day xam naa ne moom awma lu may wax daal dama bett ba mu ëpp sax nag lool sax nag daanaka moom réer a jibat lool moom daal xam naa ne maanaam ak soññ la maanaam loo defoon rek war ngaa defaat junneem wala milliard am ndax damaa jàpp ni defuma dara buñ la dee soññee ci barab ba gën a kawe ci soññukaay muy ko Sëñ Tuubaa di jumaa yi Sëñ Tuubaa man de wax ji dama gën a tiital sax daa mel daal tiit laa war a gën a def daal tiit daal ak gën a takkuwaat ak gën a farluwaat daal dama bett lool sax nag moom daal nga ngeen xam ne laal na sama xol te réndi ci man lool te yàlla mi tax ngeen di def ab soññee la réndi ci ñun lool dana tax it lu ñu defoon dañ ko xeeb dana tax lu ñu defoon rek dalal gën ko yokk te xam ne waaru Sëñ Tuubaa bi liggéey moo ñu ci war waaw réy nañ ci ñun lool te amuñu seenu fay yàlla mi tax ngeen di def ak Sëñ Tuubaa yàlla na leen fayal boppam waaw ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf waay jërëjëf كان خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعله مسكن خروج من ظلم